jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. dal leen ak jàmm mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. benn vidéo boo xam ne kon jamono ji mi ngi circulé ci li nga xam ne rek moo di internet bi ginnaaw ay defkati ñaawteef yoo xam ne kon yor nañ seen moto daal di dogale ñi nga xam ne kon ñooy dox ci mbedd mi di nangu la nga xam ne rek moom la ñu yor maanaam di agressé bëccëgu ndar kàmb ginnaaw nag li nga xam ne kon jamono ji daal ñu ngi koy nemmeeku saa bu nekk ci réew mi di Sénégal sàcc ki bëri lool agression yi bëri lool jamono ji ci réew mi di Sénégal fan yi nag la ñu nemmeeku ci réew mi di Sénégal daal doy na war lool ñi nga xam ne kon ñoo di defkati ñaawteef yi saa bu nekk rek ñi ngi daal di dogaale ñi nga xam ne rek ñoo di nit yi di nangu la nga xam ne rek ñoom la ñu yor dem nañ sax ba li nga xam ne rek moo di bëccëgu ndar kàmbu la ñu daal di agressé li nga xam ne rek moo di nit yi ginnaaw vidéo bi nga xam ne kon jamono ji mi ngi circulé ci li nga xam ne moo di internet bi ñu koy daal di partagé gis ci ñaari defkati ñaawteef yoo xam ne kon yor nañ seen mboto daal di kar ñi nga xam ne kon ñooy dox ci mbedd mi di nangu la ñu yor mu nekk nag loo xam ne kon lu doy waar la actuellement jamono ji ci réew mi di Sénégal.